te ngeen lëngoo nag jàppoo te ànd am ak déggoo bu leen xuloo bu leen xëccoo te moytu leen a dëngoo micc bu net ñi séq ko ñoo war a ànd sàmm ko taxaw ci bañ ku yàq ko ku yollu aar bi gaawe ko ndax lii ñu gis amu fi woon mag ña ñimee wunu ko woon léegi lu neex waaye jël ñu won ku baax na rus di suyee lu bon ku baax na rus di suyee lu bon bul nangu nit jaay la alal ba suyee loola lu gënul alal jërul nga fiy sonal say doom ëllëg kon jubalal artiste bu net sàmm ngorom te sàmm nag waa groupam fexe ba lu mu woon askanam mooy lu rafet lu ñëpp xam artiste yu ndaw yi nañu roy artiste yu mag yi sax ci way ngeen fonkuwaat aar bi te way jot na mbay way na ko way métier mi def leen ci fulla ndax it théâtre yeete la kon yiwe leen ne mooy fulla ku yeete yeewu war na la yee ngeen ma yee wu naa di yee ñeneen ña yewwul ne ñee daa dégg saay taalif di ree tax na ma fas jom dabi ñee artiste bi kon yow xalamal sa xel mi kon di nga seral sunu xol yi ak di ñu bégal bég naa ba jóg di leen woyal ngir bëgg ngeen ànd jubal te dëggu dëkke di dëggal lu taq nan ko di setal ku bëgg aar daf lay jaral laa biire moo ma tax di way te ñëpp a xam nag mbay ci way yàlla noonu yàlla dolli may yu rëy a rëy tey yu ñu doy amiina yàlla na nangu ñaan musal nu nag ci ku añaan fegal ñu lépp luy safaan amiina rabbal alamin amiina yàlla nangu ñaan musal nu nag ci ku añaan fegal ñu lépp luy safaan amiina rabbal alamin waaw kon yéen ko ñoo ko déggandoo ñoo ko gisandoo gis ngeen lim fi wax lii mooy taalif ah du lii mooy taalif xanaa nit lu mu ñàkk a dégg-dégg ak ñàkk a xam-xam boo dégloo wax ji rek war ngaa xam lan lay wax kon nag sëñ bi ñu ngi lay ziar di la ñaanal yokk te xel mi gën a nàcc nga yàgg fi gën a wér moom lañ lay ñaanal jërëjëf.